li ci yéeni kay Abdoulaye Bopp Yalmin Nafio joko njël El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen namoon naa la lool waaye ñoo la raw kilifa réew mi moom ku yóbbu demal jàngi séeréer waaw ndax séeréer bee ko jiite waaw fay la sant waaw ku yóbbu demal jàngi séeréer de boo ci bëggee génn moom waaw ndax léeg-léeg sax nga xaw ko déey baatu séeréer xol ba seet waaw nga ne ko Nafio ma ne ko Nafio léeg-léeg nga déey ko ci nopp yi ne ko yal paax Nafio yàlla sax Nafio xam nga yàlla sax mooy borom réew bi yàlla mbin mooy borom kër ne ko yàlla sax Nafio maak yow ay yàlla mbin la yàlla mbin jokko njël di nuyu yàlla sax de di nuyu borom réew mi kon borom réew mi yàlla sax ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar yegg si nañu ci li gën a fës ci bopp xibaar yi ci bopp yéenekaay yi dañu koy tàmbale ak Walfadjri quotidien ma ngoog Walf quotidien xëy duñu xibaar ne jàmm jeex na diggante Macky Sall ak Pastef ci jamono ji jaarootuñu taal la koy firndeel mooy tey Pastef mayatuñu dara njiit réew ma woon nag Macky Sall ak nguuram ndax bokk na ci fu ñu jaar ñu yekk leen lu mel ni xeme la xew ca Casablanca firnde la ci Aïcha Camara di militant Pastef mi ñu ne dafa yekk lu mel ne xeme njiit réew ma woon di Macky Sall ak soxnaam laaj Macky Sall noo def ak nu ñuy def ak suñu doom yi nga faat dem doxi sa soxla feneen loole nag doon lu mer lool première dame Marième Faye Sall ba mu jota tontu Aïcha Camara ñu teg ko loxo laata nguur gi di def jéego bennoo ne ñu koy may afiya ca Maroc gamu ne moom Aïcha Camara yéen cabinet ba ko jiitu Ousmane Sonko premier ministre jot na dingat nguurub Macky Sall ga woon ci ay chiffres yoo xamante ne dañ leen a falsifié ci wàllub finance publique yi mu gis ne daanaka borgu diis gan moom la fi nguurub Macky Sall bàyyi dafa nasaxal koomu Sénégal yéen cabinet di Walf Quotidien gis ne lépp loo xamante ne gàkk la jëmoon ci nguurub Macky Sall nguurub Bassirou Diomaye Faye rawatina premier ministre am Ousmane Sonko ñu ngi koy teg ca penc mi. ñu fay bor nga mer la nga leble woon moo ñaawoon kon nag dañuy xam ne du alal du pal du siiw mbaa leen rek lu fi jar xoggaliku ak wanewu ndax nag ku xeeb benn nitam xeeb nga doomu aadama yépp donc dañuy bàyyi seen xel ci loolu bu baax a baax am na solo ñu ñëw ci réew mi quotidien ma ngoog réew mi quotidien des ak ñun ak premier ministre Ousmane Sonko mi ñu ne warta bokk ci élection législative yi ndax yoon a ko tënk bu ñu sukkandikoo ci coalition takku wàllu bu Macky Sall ak tamit Karim Wade dañoo gis ne Ousmane Sonko mile warta bokk ci listam sax warta dem élection législative yi loole nag waa Pastef jot nañ ci addu démb xam le ne ku jëkk politique bi wax leen dese waaye nañu xam ne amul lenn lu mun a xañ Ousmane Sonko mu bokk ci les wote Pastef nag jot nañu xamal askan wi ne saay bu ñu amee majorité ci assemblée nationale daañu taxawal ci lu gaaw ab haute cour de justice goo xamante dina topp ña woon ca nguuruk Macky Sall jaru ngi ñu denk wàllu transport moo ni waxee El Malick Ndiaye xam le ne njuuj njaac ak jalgati gu métti moo am ca AIBD moo am ca Dakar Dem Dikk lépp la jukki démb ci kanamu taskatu xibaar yi. ñi ñëw ci le mandat ne bu yaboo ñawoon ca nguuruk Macky Sall fagaru xam ne nguuruk Bassirou Diomaye Faye dina topp seen tànk ña jalgati alalu réew mi dañ leen tëj kaso bu ñu sukkandikoo ci El Malick Ndiaye mi xam le ne ab haute cour de justice la ñu bëgg a taxawal saay bu ñu jógee ci wote yi ñu tànne député yi saay bu ñu amee majorité ci assemblée nationale yéen cabinet tey nañu doxaleek njiitu réew ma woon di Macky Sall ca Casablanca rafetul ab doomu Sénégal Aïcha Camara mi ñu ne militante Pastef la moo fay yekk lu mel ne xeme Macky Sall loolu nag doon lu metti ay sénégalais yu bari rawatina club Sénégal émergent jàpp ne du cër du itamit jëf gu baax goo xamante ne war nañ ko jëmale ci ab njiitu réew gi fi jógee tey ji Macky Sall daanaka Sénégal lay mandargal ca bitim réew ba tax na kenn waru ko toroxal googule club dankafu nañu nguuruk Bassirou Diomaye Faye ngir ñu jël matuwaay ci li ni mel 24 heures yéene kay 24 heures ne élection législative yaa ngoog soreetul waaye nag géew politique bi jax na lool démb waa Pastef daanaka dingat nañu opposition bi bu ñu sukkandikoo ci ay dafe mi xam le ne bi de opposition daanaka bu yaboo ñu xooli feneen nañu xam ne Ousmane Sonko kenn mënu koo xañ mu bañ a bokk ci yile wote bokk na ci El Malick Ndiaye xam ne bi de ku jeeg politique dañoo parewul dañoo bëgg sax ñu randal élection yi ba jimmi jamono te loole bu yaboo ñu xam ne munta sotti élection dinañ ko amal neex bëre bañ bëre noonu la ko yéene kaabi di 24 heures fësale ci xëtam bu njëkk Sud Quotidien xëccoo gi nar naa tar lool ci géew politique bi yéene kaabi
cabinet moo xam ci Ndakaaru ak Ziguinchor daanaka ay ñooñu Ousmane Sonko daañu xicco yéene cabinet boo demee ca Linguère El Malick Ndiaye dina xiccoog Samba Ndiobène Ka nga dem ca Podor itamit xicco dina fa am foofe diggante Cheikh Omar Anne ak itamit ñi nga xamante ne waa Pastef yéene cabinet ci ay gox yu bari yoo xamante ne foofa teg sa tànk xicco dina am ci ñi ne ci nguur geek ñi ne ci opposition bi jëm ci war a mun a am ku ko ëppale ci ay togg ci assemblée nationale yéene cabinet togg yi nag la ñu xicco ci jamono ji foofee ca pencum ndaw réew mi. ñu ñëw ci source a marché goo xamante ne daanaka dox na ci diggante ak ci tamit Azer yéene cabinet marché googe ARCOP mujjee na ko gantal dafa gis ne marché ba awul ci yoon daanaka la ca xew yëpp dalul xel ba tax na ñu gantal ko jëmoon ci électrification jox kaw gi courant marché googe nag daanaka am na lu ca ñuul. ñu ñëw ci l'évidence ne marché googule toll ci junni ak lu teg loo xamante ne dañ ko jagleel ay gox yu ñu war a jox courant ARCOP nag jot naa dakkal googule marché jàpp ne la ñu war a xoolaat la ndax lañ ca wax ak lañ ca dëxañ yëpp daanaka awul ci yoon Bougane Gueye Dany nag métit lu njiital ARCOP ma ñu dàq ci saasi gannaaw bu mu jëlee dogal gi ni mel ci saasi lañ ko fa jëlee indi fa keneen mu ngi ci yéene kabi di l'évidence ci xëtam bu njëkk. yor bi lu toll ci juróom fukki milliards ak yu toftal juróom benn fukki milliards ci ay koppar yoo xamante ne daanaka nguurug Bassirou Diomaye Faye bëgg na ko dugal ca Casamance ngir suqaliwaat ko mup Casamance Ousmane Sonko moo ni waxee jàpp ne lancement la goo xamante ne bëgg nañ ko fa jëmmal plan Diomaye pour la Casamance ci milliards yañ fay dugal ngir suqali ak joyanti Casamance ci wàllu koom. turbine ci wàllu koom la desandi El Hadji Mouhamadou bi tey classement jëm ci réew yi nga xamante ne daanaka ñoom la ñu gën a jox gëdd ak gët jëm ci wàllu koom yenn cabinet Banque mondiale am na ci taxaw seetlu daanaka boolewu ca Sénégal ci réew yi nga xamante ne daanaka ñoom ñoo gën a fës ci ay investisseurs fa ñuy dem ci Afrique sowu jant yenn cabinet duñ ca seen Sénégal daanaka ñooñee ñu ngi dem ca Togo Ghana ak Côte d'Ivoire la ñu jox bopp ne réewum Sénégal yenn cabinet ci jamono joo xamante ne ubbi tey l'école gi tàmbale na tar lool ci ndoddu waajur yi mbindu mi maanaam inscription yeeg fourniture scolaire yeeg transport diis gan ci ndoddu waajur yi yéen kabi di turbine jàpp ne année scolaire maanaam ubbite l'école gu diis gu nar a metti ci waajur yi moom la gis ci atum ren ji muy lu wér te wóor Dakar Times déggal ngoog ndax yaa ngi jaabante ci l'école yi ma ngoog Dakar Times El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñuy dégtal daanaka Afrique soo jant ak li fi xew ci ay coup d'état nees mun a def nag ba coup d'état yi ni mel mun a wàññeeku wala boog mun fee dàkk ba tax na taxaw seetlu bu madame Aïssatou Kanté amal gëstukat la jàpp ne faw ñu bañ di caxat-caxate constitution yi ci réew yi nga xamante ne ñoo ne ci Afrique saay bu li ni mel buñ ko dàkkalee rek mun nañ jàpp ne coup d'état mun na fee jógee ba faw doon le bon di foon ci Afrique ci continent gu ñoŋ goo xamante ne jàmm de ci dikkat bu ñu sukkandikoo ci madame Aïssatou Kanté mu ngi ci yéen kaay di Dakar Times di tënkala woon ci xëtu yéen kaay daañ ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo El Hadji Mouhamadou bi tey ñu delloo la kàddu gi